est-ce que xamoon nga ni ak sa téléphone portable wala sa ordinateur rek ak internet sans nga am boutique sans nga yor fond sans nga yor rien du tout mooy yor téléphone portable bu am internet rek boo ma dugloo ci vidéo bi ni incha allah rabbi mën ngay def ba dem bay gagné minimum 10 000 francs par jour waaye mën nga dem ba gagné 100 000 francs par jour mën nga dem ba bàyyi liggéey bi ngay def yëpp concentré wu sur Facebook sur marketplace di gagné xaalis bu bëree bëri avant ma lay exactement fan ngay jaar pour def loolu dama bëgg nga abonné ci chaîne bi nga like vidéo bi aussi boo sànnee vidéo ba mu jeex boo amee leen lu ñu bëgg wax mën nga ko def ci commentaire logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa sama gars yi nuyu naa leen maa ngi tudd DMD di jeune entrepreneur def e-commerce depuis 2018 ba léegi tey dama ñëw pour wax na ne Facebook am na li nga xam moo di benn plateforme bu ñu benn espace bu ñu wax marketplace bu fekkente ne am nga téléphone portable wala nga am ordinateur marketplace mën na la jëriñ bu baax a baax man depuis 2021 ci laa nekk te maa ngi ci génne sama live bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu fekkente ne téléphone portable ba mu digloo bu baax a baax tey ma teg la ci yoon boo xam ne si ne nii di nga mën a di gagné xaalis li nga war a dundee wala sax muy fay sa jàng soo mu digloo ma teg la ci yoon nga mën a débrouiller ndànk-ndànk ba bis ñëw rek sa propre business bu mag a mag da nga bëgg nekk vendre en ligne nga bëgg def vendre en ligne business en ligne mais amuloo fond mais am nga portable parce que yaa ngi may seetaan déglu bul ragal bul tiit aussi bul stressé wu dëkk nga zone boo xam si am na benn am na magasin yu rëy wala boo mu am benn marché bi comme Colobane wala Sandaga wala Touba marché Ocass li ngay def mooy jël sa téléphone portable nga dugg ci sa biir Facebook am na benn option bu ñuy wax marketplace bu ay génn foofu boutique boo ubbee boutique bi dañuy des mooy da ngay paramétrage yu baax yu jaar yoon ci biir bu paramétrage yi jaaree yoon li ci des mooy demal ci marché yi bul complexe bu dara demal ci marché yi moo xam Sandaga la Colobane Petersen Centenaire Touba marché Dara Khoudoss marché Ocass whatever Thiès Louga foo mën a nekk am na ay marché demal ci commerçant yi xam si ni nga jaay loo xam ne intéressé na te yow maîtriser nga li ñuy jaay wala sax boo ko maîtrise bu baax mais jege nga leen xam da nga mën a am information yi nga soxla yëpp pour ajouter ay produits boo yeggee ñu jox la produit yi ñu am da ngay dugg ci boutique yi nga laajte li ñaata lay jar suñu waxee li muy jar nga jël produit bi soo yeggee nga dugg Google Lens nga scanner image bi boo ko scanner dañ la yóbbu ci ay plateforme yu mel ne Amazon wala Alibaba wala Jumia nga jël ay photo yu rafet boo jëlee photo yu rafet ci plateforme yooyu noonu nga copier seen titres yi ak seen description yi nga ñëw ajouté ko ci sa boutique marketplace boo ko ajouté ci sa boutique marketplace aussi nga def partage ci groupe Facebook yi xam si vente lañ koy def mën nga partager ba 20 wala sax de plus de 20 soo paree nga toog loolu rek ngay def toogal di am internet pas toujours mais boo ko mën toog toujours dee ko am yenn saa yi soo toogee benn journée 8 heures 9 boo yeewoo nga dugg xool exactement ndax daf nga ay vente ak déet bu dul vente boo toogee ba 13 heures nga dugg xool boo toogee ba 18 heures nga dugg xool boo toogee bala ngaa tëdd nga dugg xool commandé vente yi nga am foofu na mooy client yi nga xam te ni demandé produit yi ngay jaay nga waxtaan ak ñoom ba juboo da ngay jël li nga xam si moom la client bi bëgg numéro téléphone am ak adresse bi ñu la ko war a livré nga yónnee ko fournisseur maam borom boutique nga xam moo la joxoon fa nga demoon pour jël ay produits pour dóor ko ci sa boutique marketplace moom dana livré client bi bu ñëwee bu fekkente ne li ngay livré yow prix bi nga defoon 12 000 la te produit bi mi ngi war a jar 6 000 wala 7 000 prix en gros moom bu ñëwee dañuy jël 7 000 am fay course livraison bi wala boog fekkente ne client bi fay na livraison bi mu envoyé la sa xaalis Wave wala Orange Money wala boog nga jaar boutique ba de temps di jëli say gain seulement bu fekkente ne aussi bëgg nga gën a am lu gën a xóot ci business bi ma lay wax ñu bëri xam nañ ko ci sama contact yi parce que formation bi yaakaar naa ñu ngi suñ deuxième édition ñu def formation marketplace bi am na ñu bari ñu fi jaar ñoo xam si ni dèjà ñu def ay vente xawma ñëpp mais am na ci ñoom ñoo xam def nañ formation bi te gis nañ seen bopp formation bi 5 000 francs rek lay jar boo bëggee dugg ci formation bi mën nga jaar ci lien bi ci suuf vidéo bi wala boog nga envoyé message ci suñu numéro téléphone bii boo defee ñu ajouté ci formation bi 5 000 francs seulement ngay fay te formation bi dina amal njëriñ bu baax a baax kon gars yi bàyyi leen jël réseau yi moo xam muy TikTok moo xam muy Facebook moo xam muy Instagram di ko jëlee juste pour divertir non réseau yi gars yi ñu ciy business bu baax a baax
te marketplace li ma leen di wax ku gaaw daw di fa boutique tey bis dina ñëw nga ko boutique Facebook fay loola te boobaa dina jafe te boobaa lu bari dina raw ci marché bi ñu baree bari nag business yu mel ni bu jógee ku léegi ñu teel jug dox jëm ci météo dañuy bàyyi ba àddina bi yëpp jug demaloo ci fekk boobu affaire yéeg na foo xam si ne pour nga yéeg day jafe nga doog a ñëw ba yéegandoo ak mbooloo mi dafay compliqué kon sama gars yi vidéo tey loolu la woon bu leen fàtte abonné ci chaîne bi like partage vidéo bi lépp lu ñu bëgg wax ngeen def ko ci commentaire yi TMD la woon jaa ngeen jëf. logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa